ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ ciy dugal. mbokk yi bàyyi xel seen bi di Ngéwël Noble TV ginnaaw bu leen jaajëfalee li ngeen jàkkaarlool mooy kër Sëñ Abdou Lahad Koundoul di bis bi nga xam te ni mooy bisub xasida yi bis ba bëri njariñ bis bi nga xam te ni mboolem ahlu xasida yëpp dañu ñëw ànd ak Sëñ Abdou Lahad Koundoul ci bis bu am solo bii lii nag mooy suba gi ñu xëy suba defal xéewal yi ngir jox ko taalibe Seexuna Seex Ahmadou Bamba yi bu ñu demee ba mag ba ca ngoon jàng xasaay mi la commencé waaye ci guddi gi ñu ànd ki ñaanal mbooloo mi mooy Sëñ Amsatu Mbàkke Jaalibatul Maraaxib kon mbokk yi bàyyi xel seen bii di Ngéwël Noble TV fii ngeen jàkkaarool mooy kër Sëñ Abdou Lahad Koundoul ci saa yi jamono ji ñu toll ñu ngi ci wàllu waaj yi soor añ kon ñoom ñëpp bàyyi xel seen bu mag bi di Ngéwël Noble TV insha allahu rabbi ñoo am ak yéen ci kër Sëñ Abdou Lahad Koundoul noonu leen waneel jànkati xasida yi Seexul Xadiim gis ngeen mbokki taalib bi daayira yëpp àndandoo ak Sëñ Abdou Lahad Koundoul xam ne bis bii Sëñ Abdou Lahad Koundoul amuñu loolu bis bi loola war a seen bii di Ngéwël Noble TV parce que yéen leen dégtal bis bu am solo bi kon mbokk yi ñu bàyyi leen son bi daw ngeen xool mbokki taalib yi ni mu ñëwee ngeen Sëñ Abdou Lahad Koundoul وصل يا رحمن وتسلم على النبي حبيب كل مسلم وهو الذي تماده مضيء والآل وصحب ومن يديء وانظر علي البركات الفاتحة وجعل خلامي خير باب فاتحة وصل يا رحيم وتسلم على الذي به كتبت الظلماء وهو الذي Sëñ Abdou Lahad Koundoul xasida ñu ngi ànd ak Serigne Mass borom si bu mag bi ci Touba di leeral leen yaatal di leeral leen ci liggéey ci Ahmadou Bamba kilifa yaa ngi dugg si mbokk jànkati xasida yi ñëpp a ngi ñëw ku nekk nit a ngi fay bawoo ñu ñëw ci Sëñ Abdou Lahad Koundoul kon Serigne Mass doxala مدينة العلوم وهو الذي سميت بالشفاء والآل وصحبه ذوي الوفاء وليا بسورة النساء كونك لي في السم والمساء وبركات الليل والنهار بلا تخرر ولا اندهار وحكمة من الأسى والتذكر هذا النظام ولتنوي الفكر وسل يا سلام ولتسلم على الذي به فقدت واللمي وهو المسمى ساهب الرداء والآل وصحب المثير الداء وانظر علي البركات المائدة وجل حياتي يا شكور فائدة وصل يا مؤمن بالتسليم على النبي الله التعليم ومسمى طيبا للواي والآل وطيب على السواي واليا بتوزع نعم كونك لي بالجد ورنا وصل بالتسليم يا مؤمن على الجبان الدعاء يؤمن وهو طيب الأنبياء يا رئيس جميع وهم عن خرنوس وآلي وصحبه والمؤمنين والمؤمنات يا حبيب المسلمين وليقلد من أنا الأشراف وخيرهم بسورة الأحراف واكتب لي أبدال ولا المختار مني منن تدوم في الستار وسل يا حفيظ ولتسلم على الذي فاق الكرام علما وهو خطيب الأنبياء والآل وصحبه في الآل وفي المال وليا بسورة الأنفال فتى مبشرا بلا إقفال وسل يا جبار بالسلام على الذي فرهه أقلامه وهو خير الأنبياء أجمعين وآله وصحبه وتابعين وانظر علي بركات التوبة بلا ثم ولا غدا أو هوبة يا متكبر دواما سلي مسلما على المحب الخل خاتم كل الأنبياء ترها والآله وصحبه وخذ للبراء وليهب بحق يونس المرام وليكن بلا أذى ولا انفرام وسلي يا خالق ولتسلم على حبيبك القليل العلم وهو النبي الأنبياء المقري والآل وأصحابه من يقري بلا تحرك ولا إجال